Touba ndax barab bi sëñ Fallou ko woote woon ni képp koo xam ne sëñ bi bëggam sa bëgg la ñëwul Touba defee ko fi ndax sëñ Touba 21 la ko njëkk a woote sëñ Fallou toogaat woote ko su fekkee Makkatal Mukarrama fekk demoo ba Makkatal Mukarrama amoo aj parce que barab bala gàmm nag yonent bi daa yaatu yonent bi ginnaawam daa yaatu ndax yàlla dañ ko maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin yërmandeel min def yëpp nga fu waay toog boo woowee Seydina Muhammad mu ñëw am na benn xadis bi wax ni sax yonent bi dafa am benn malaaka bu ñu teg ci xabroom ku julli ci moom malaaka bi danaan ko diw doomi diw ak diw julli na ci yow yaa Rasulullaah ñaanalal ko yàlla yiw moo tax sallallahu ala muhammadin demut ak dara kon fu waay toog gàmmoo ko fa loolu cosaan la yàgg na jekk na ni nga koy gàmmoo kay la sëriñ bi wax ta'zimuhu bi sunnati toog fa barab bu nekk gàmmoo ko fa loolu du problème bi xam fu mu ne nan lañ koy gàmmoo xëy na loolu tamit suñ ci xuusee xam naa dégg ko kii insha allah rabbi waaye toog foo gàmmoo moom ki fenn tëju sa néeg dem Njaaréem dem Touba dem li am solo mooy ni sëriñ bi bëgg ak ni yonent bi bëgg ñu gàmmoo ko nga gàmmoo noonu loolu mooy solo si soxna Rubi ndax lépp loo xamante ni sëñ bi mu ngi ciy def da koy seet na ko li nga xamante ni sëñ naa Muhammad sallallahu alayhi wasallam bëggee mu koy defee noonu ñi nga xam ne ci loolu la mës a nekk ci loolu la mës a teg tànkam ndax yemul ci bëgg ko kase da koo bëgg ba pare waaye da koy liggéeyal muy liggéey gi muy maanaam li nga xamante ni moo di l'islam gi sëñ naa Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàgg xeex bëgg mu am doole ci àdduna bi Cheikh Khadim bi mu ñëwee moom i daa def noonu teg tànkam foofu noonu yemul ci mbind mi kase maanaam di ko tagg di ko di bégge ci bëgg ci moom di wane mbégteem ci moom waaye dafa teg tànkam moom it ci xare ci xare gi ni mu ko xaree du xare ba na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan xare ndax tuur deret ak yooyu weesu na waaye moom da koo xare ci noo xamante ni am fu mu tegoon tànkam foo xamante ni fa la Seydina Muhammad tegoon tànkam waaw xare bi ni sëñ Tuubaa xare mooy big bi xalima gee ñëw sëñ bi daan day jàng lu am solo sëñ Tuubaa ci jëmi boppam gis nga bi mooy yonente bi ba egg satan xina wali daa xayru nabiyyin xat badaa keroog Makkatal Mukarrama ba yonente bi gane àdduna leer bu yéeme fa feeñ leer gi fu waay toll di ko gis xayru nabiyyin xat badaa salla alayhi man hada fu adoo bil xikami keroog nurun azimun xad yara bii xusura xaysara pare xaysar ba leer gu jollee fa feeñ man kaana fi ummil xuraa makkata xayril xurumi sëñ bi yemul ci di way yonente bi rek waaye da koo taxawalal lislaam fexe ba lislaam mu suuxat ko lislaam ne fi nga xamante ni lislaam buñ mënoon ni jëmm jëloo joo xam ne faatu woon na loolu la ñuy wax sëñ Tuubaa ñëw dekkalaat ko sang ko ba mu set solo ko yére teg ko di ko way sëñ bi yamul ci tagg Seydina Muhammad waaye da ko defaralal diine ji taalif ba fi xam ni buñ demee génération yi bari dana feeñ te dañuy tàyyal a gëstu sëñ bi tëkk leen ay téere tegal leen liggéey Seydina Muhammad ci cadre boobu muy liggéey bu yéeme kon bi mu xaajee ay atam jox juróom-benn weer yi yonente bi ci tagg juróom-benn weer yi des da ko def Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci bind ndax bul fàtte ni nee na li yëpp joxe naa ko addiyee jumlatu maali la wax sama mboolem alal wa mi daal di ak daaji wala xalam ak bib bi ñu ni kooku jox mu ne hadiyatun lil Mustafa baa bi ni am jox naa ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam addiyee kon yamul ci jihaatal ko yamul ci bindal ko waaye dafa continuer ci aar yonente bi salaa salaama ak di ko ak nekk avocat am di ko way di ko tagg lu mu jur jox ko nee naa nag koo xamante ne daa bàyyi way juróom wu góor bàyyi way juróom wu jigéen bàyyi ay mbokkam jàpp la loo ko defal doyul Sëñ Tuubaa loolu defal Seydina Muhammad jox ko njabootam gépp dammi wa ahli wa awlaadil fidaa lahu abdan xadima lahu muskaani li sanada Sëñ Tuubaa doo nga mës a wax loolu ba pare ne yonente bi dama lay way yonente bi ni ko ci nan mu ne ko du ma ci laaj payoor ndax ku la mës a way day laaj payoor day xaar nga jox ko dara man nag wala ari musa du ma laaj payoor dama lay way te yàlla tax rek di ko way dem ba ne ko antal karim anal xadimu yaay chef man maay esclave loolu ko Sëñ Tuubaa wax man esclave laa jaam laa Sëñ Tuubaa nee na bu la ndox mag Seydina Muhammad ba mu gis dégg mu na kee teg tànkam damay jël sama lex teg ko ci dégg yonente bi joggi sama lex jàll xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min sawkatin wa ma yudaha aqraba kër kenn mës wax loolu ñu ak lan mu ne yonente bi bu ñu àndoon deretam war a génn dama naan bàyyi leen deretam génne sama deret suñu àndoon mu war a feebar maay feebar dammi fidaa un li xuruji dammihi wa maradi fidaa uddaa i jismi moo tax Sëñ Tuubaa ne yonente bi dama koy cekku yàlla sàkk ci àdduna la ushriku dëhra bi rabbiya wala abxi li xayril alamina badala du ko wecceek lu yàlla sàkk ci àdduna ñun ko tax mu ne ku yàlla sàkk moo la gën wa zaaka xayrul wara turan wa afdaluhum lawlaahu lam yaxluqil mawlaal xaliqaati Sëñ Tuubaa dafa xam day yonente bi ak maqaamam fi ko yàlla teg Sëñ Tuubaa teg ko fi yonente bi salaa salaam tamit sàkk ci boromam mu def ko liggéeykatam xam nga tey jii nga génn gis benn waay ñu présenté la ko nga bëggal ko sa bopp ak nga xam mu la bëggal boppam bokkul Sëñ Tuubaa yonente bi moo ko bëggal boppam raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdullahi loolu am solo yàlla yonente bee sàkku ci yàlla waxul man maa dem ci yonente bi naan ko waxal yàlla mu wax naa ko
affaire bi dafa am différence. xam nga sëñ bi demul ci yonente bi naan ko waxal yàlla mu def nangam bu fekkoon da koy def loolu dañ ne daa topp yonente bi di ko saraxu. yonente bi raama rasulullah min ilahi yonente bi sàkk son borom ma nekkal nangam. loolu nag bokkut ak dara kon sëñ bi foofu la tegoon Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam noonu la ko bëggee woon noonu la ko jihaatalee ba pare li gën a am solo ci sëñ Tuubaa li mu defal yonente bi mooy defalal ko ay génération ñu mel ni soxna Robo ku leen gis naw leen te sëñ Tuubaa tax day fekk ku yàqu te bon koo xam ne ñëpp dañ ko naroon sànni ci àll ba sëñ Tuubaa fexe ba mu gën a mbokkam bu nee dara ñëpp déglu lu ñu am jox ko teg te koy xeeb di jooy sëñ Tuubaa doo nga mën loolu waaw jihaat ci jamono yonente bi la amoon jamono sëñ Tuubaa la amaat xam nga jihaat mooy lan li Seex Ibrahima Fall def jël sa lépp jox sëñ Tuubaa pare bëggatoo sa dara bàyyi say mbokk jàpp sëñ Tuubaa ñaareel ba mooy lu ñu mës a wax nga daanu ci jamono yonente bi la amoon saxaaba yi ci sëñ Tuubaa la amaat loo am joxe te koy xeeb ci sëñ Tuubaa la am loolu nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sàkkul ci yàlla defal ko ko macha allah leer na nañ waxtaan bi macha